ñoo leen di ziaraat yéen ñi ñuy bëggee ci Jolof TV ñoo leen di ko diggante ak yéen te diggee boor la dina leen ko woon dinañ dajante ak artistes yi waxtaan ak ñoom ñu wax ñu lu nekk ci ñoom wax leen nan la ñuy def ba bëggee ak yéen neen tamit ñi xam ne na ngi bëggee artistes yi ngeen mu leen seetaan fii ci Jolof TV Père Ibou Fall maa lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi ci jàmm. kenn du wax théâtre Sénégal te duñ la ci boole monument nga ci aaru Sénégal tey ñu ngi fii ci festivalu Rabat 8ème édition naka nga gisee festival. waaw dañuy sant yàlla parce que defe naa Rabat bi ñu koy tàmbali ak léegi yàgg na yàlla di ñu dimbali ñu koy teewe ba agsi ci 8ème édition bi donc ñu koy rafetlu parce que bu dul dara retrouvaille bi nga xamante ni moom mooy am ci ñun ak artistes comédiens yi ñun ndaw ñeeg mag ñeeg jigéen ñi paa yeeg ñëpp retrouvaille boobu rek dafa am solo donc dañuy ñaanal Rabat li nga xamante ni moom la ñuy def muy festival bi yàlla màggal ko ba mu doon festival international parce que boo xoolee démb prestation yi ñu fi def ay prestation de qualité la xale yi ñi ngi góorgóorlu xale yi ñi ngi ci théâtre bi donc benn appel rek lay lancé ci mag ñi nañu soutenir xale yi nañ leen jàppale parce que bu fekkee dañu nekk ci théâtre nekk ci ay xale ba yàlla doon ñu doon ci ay mag tey ëllëg aussi xale yi ñoom ñooy doon mag yi kon toujours dañuy waxtaan ak xale yi nañ leen di jege di leen conseiller di leen encourager pour que ñoom aussi ëllëg ñu mën a doon ay responsable. waaw nañ encouragé xale yi na leen jàppale festival ñu tuddee ko ci thème bi ñu ngi ko tuddee bu crise amee est-ce que théâtre dina am pouvoir pour mën a développer li mu bëgg a développer. effectivement crise bu amee normalement bu fekkonte ni ci yeneen pays la pays développé yi dëkk théâtre moom moo war a décanter crise parce que li ñuy def ñun dañoo am loo xamante ni dañu ko am te kenn amu ko artiste comédien moo sañ a sol mbubu président artiste comédien moo sañ a sol mbubu ministre artiste comédien moo sañ a sol tenue policier moo sañ a nekk gendarme moo mën a nekk ku mu mënti doon donc crise bu amee situation bi ñun war nañ ko mën a décanter suñu rôle loolu la parce que artiste bu waxee dinañ ko déglu dinañ ko bàyyi xel te yàlla def na nag population bi bëgg nañ théâtre te ñi ngi seetaan ñi ngi déglu aussi kii kon crise bu amee rek artiste comédien am na ci part de responsabilité boo xamante ni dafa war a jóg taxaw takku wax ci crise bi ndax mu décanté wu. artiste comédien ñoom ñoo war a taxaw kii waat lan ngay conseiller ndaw ñi. waaw ndaw ñi li ma leen di conseiller toujours rek parce que yoon bi dafa gudd lëndëm bari xaxam boo teelee découragé rek doo àgg foo jëm te théâtre du benn fan man mii ngay waxal tey xëy na yàgg naa ci mais li ma ci yàgg yëpp xaw ma lépp mënuma lépp te ba léegi weesuma jàng ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf di ñëw aussi nañu jàng nañu gëstu nañu góorgóorlu nañu dem ci formation yi parce que théâtre boo ko jàngul galère woo ci doo ci sori te kenn ku nekk ñaan nga yàlla nekk ci théâtre ba ëllëg fu ñu la invité waxtaan ak yow ci théâtre nga mën cee wax lu toll ne tarfatal ay nit mais nekk ci théâtre màgg ci sonn ci te xamoo ci dara moom zéro ñooñu may wax ndaw ñi daal nañu gën a góorgóorlu nañu dem ci formation yi nañu dem gëstu ji nañu jàngiwaat bu baax bañ a rëy. bañ a rëy lan ngay wax ci Jolof TV nan nga gisee Jolof TV ni mu leen jegee yéen artistes yi. waaw Jolof TV damay wax que ni ñun amuñu seen fay parce que à chaque fois bu artistes yi xewlee boo gëstoo gis leen te lii ngeen di def ak néew bu leen ko xeeb parce que am na ñoo xamante ne xëy na bëgg nañoo gis yenn artistes yi mënuñu leen gis ci télé yi parce que ñu siiw ñi rek nañuy gis te ñu siiw ñi képp duñu ay artistes yi bari nañu am na ñoo xamante ne ci biir site yi nga leen di mën a gis kon Jolof TV mi ngi def liggéey bu am solo ñu leen di ñaanal lii nga xamante ni moom la ñu démarré muy télé site bi yàlla na ko yàlla def télé international mu bokk ci comme Sen TV ni mu mel comme TFM ni mu mel wala Fadjri ainsi de suite ci télé yi gën a mag ci Sénégal yàlla na ko fa yàlla yóbbu en tout cas ñu ngi leen di encouragé di leen ñaanal quoi. di la jaajëfalaat bu wér-wér. Merci beaucoup.